ah gay saison bi war na ubbi saison bi war na ubbi kii mooy Ibou Senghor kii dafa entraîné ba bugg a dee waaye gay waaye ubbi leen lambu ji Grand Yoff Ibou Senghor namu nga Grand Yoff de bilaay la ilaha illallah ay ay la law Seydina Ngor Dangaan kaay leen wone état bi Macky Sall na ubbi affaire bi waay bari sonn nañ daal xam naa ne bari sonn nañ barke Rasulullah xoolal boy maroon waay ay la law kii mooy Ngor Mbin Jàpp walaay kii mooy boy maroon Gan Seras waaw Paul Diouf la ilaha illallah jërbaatu Ngor Ndangaan a ngi nii waaw Paul Diouf la ilaha illallah jegi naga biti ji la ilaha illallah dalam titi ji wallaay bu boobaa sax ma moo Diouf Sogas ma attaque ase couloir yi defal leen bagage waaw la ilaha ndeysaan waaw Mamadou Diouf Sogas a ngi noonu waaw dafa leer kii mooy Mamadou Diouf Sogas toro de Sogas dafa leer toj na lamb ji Gana ngi noonu Gana Seras